أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم waa mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax ba leen ziyaara leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk yi jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi suñ masama mi nga xamante mooy jiite liggéey bi buñ tegee loxo nuyoo bi ci loxoom rek dina ko àggale ci mboolem njaboot suñ Maxtaar Amaane fas yéene rek ñëw comme ni ko suñ masama waxee jàngat ñetti tomb yoo xamante ne mooy programme waxtaan màggal gi xam naa damay bañ a guddal moo commencé ci tomb bu njëkk muy nan lay mën a def ba tisaare njàngalam Cheikh Ahmadou Bamba ci diaspora bi jaare ko ci ña dëkk ca bërëb booba loolu yaakaar naa moo tomb bu njëkk bi maa ci def ñaar ba ñett audio kon ni ma ko waxee léegi rek ci tomb bu njëkk bi pour ñu mën a tisaare njàngaleem Sëñ Tuubaa ci dëkk ci diaspora bi jaare ko ci ñu fa dëkk poñ bi ci njëkk jàpp naa li ci njëkk mooy ñu fexe ba li nga xamante ay muallafaat la ay taalif ay œuvre yu Sëñ Ahmadou Bamba def moo xam ci tawxiid la wala ci fiqh wala ci tasawuf wala ci axlaax ci wàllum jukko ñu fexe ba traduire ko ci yeneen langue étrangère rawatina ci langue yi nga xamante ne moom la ëpp lu ñuy jëfandikoo ci àdduna si xëy na bu dee Sénégal gi li ñu gën a miin mooy langue français ndax mooy luga rasmi mooy langue officielle bi nga xamante ne administration bi ci lañ liggéey waaye mel ni am na yeneen langue yu mel ni anglais nga xamante ne kenn nattul mooy langue bi dominé ci àdduna si ak lu mel ni espagnol nga xam ñu bari dañ koy làkk ci àdduna si yaakaar naa ñu fexe ba téere Sëñ Tuubaa ñu daal koy traduire ci langue yooyu doolu dana tax ñeneen ñi nga xamante ne dégguñu wolof dégguñu nasaraan muy dégguñu français dinañ mën a xam kan mooy Sëriñ Tuubaa te dañu mën a liiral seen bopp yoo xam ne nit ki moom bu xasee ba fer iji mën a lire rek mën a seetantal fu mu yem moo fi yemale boppam kon yaakaar naa loolu benn poñ la ci ñu fexe ba traduire ko ci yeneen langue yi fasanti ko loolu benn poñ la ci donte ñi ngi ci jox def ay jéeg yu am solo waaye day mel liñ ci traduire taxu mu bari ku mel ni Sëñ Samba yi nga xam traduire loolu Masaalikul Jinaan ci français waaw mais jëwoon ci jéegu am solo waaye yaakaar naa loolu doyut dafa nag jéegu am solo ñu fexe ba loolu ñu sof ca bokk na ci tamit li ñu war a def mooy fexe ba téere Sëñ Tuubaa yi ñu boo bépp maktaba bépp bibliothèque bu mag ci àdduna si foofu ne fekk ko fa xam nga ne day mel ni damaa jëlali am na yenn maktaba yenn bibliothèque yu nekk ci Sénégal gi rek boo fa bëggoon yenn téere Sëñ Tuubaa yi mën nga faa ñëw ci misaal rek boo demoon tey Tiwaawoon wala nga dem Njaasaan wala nga dem léegi Kaolack daanaka am na maktaba yoo xam mënu faa fekk téere Sëñ Ahmadou Bamba yi loolu jafe-jafe la rawatina nga génn nag dem ci bitim réew moo tax ma jàpp ne téere Sëñ Tuubaa war nañ fexe ba grande bibliothèque bi nekk Paris ak yeneen yi bibliothèque yi nga xamante ne day nekk ci àdduna si nga xamante ne képp kuy def tournée boo ñëwee da nga visiter bibliothèque boobu bibliothèque yooyu yaakaar naa fexe ba téere Sëñ Tuubaa yi baree bari yi ëpp bokk boo demee ba nga ko faa fekk nga xam ne day jàppandal ku bëgg gis ci Ahmadou Bamba nekk foofu dana ko mën a lii xam kan mooy ci Ahmadou Bamba moo xam Arabie Saoudite la wala Koweït wala Égypte et cetera yooyu yëpp ñu fexe ba téere Sëñ Tuubaa yi ñu ko fay fekk rawatina yu mujj yi nga xamante ne lu mel ne Rabitatul Xadimiyya ak waa Rawdu Rayaahiin def nañ ci liggéey am solo taxqiq ko ak téere mujj yi nga xam waa fookaab ñu ngi koy móol ñu fexe ba bu ñu yem rek ci gan yi ñëw suñu Muntaxaa lañ jox leen ko loolu dëgg la lu baax la waaye ñu fexe ba am benn adat benn lim boo xam ne dañ koy spécial jokkoo ambassade ba fu nekk fexe ba téere yi dafa nekk loolu yaakaar naa dana dimbali ñu nekk ci bërëb boobu te xëy na mënuñoo ñëw Sénégal wala amuñu possibilité ñëw Sénégal bu ñu bëggee gëstu Ahmadou Bamba rek nañ gëstu ko foofa rawatina ñi nga xamante ay académiciens lañ loolu dana gën a yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa ci dëkk boobu rek te saa ñu déplacé ndax jamono ji dafa nekk loo xam dafa xëttaloo ci benn planète lañ nekk nga xamante ne dara ëmpetut ba tey gis naa ne ñu fexe ba di créer li ñu woowe ay marakis saxaafiya ay centre culturel wala ay institut scientifique
ci diaspora bi loolu tamit dana tax ñi nga xamante ne juddoo nañ fa nekk ay murit dañ fa mën a jàng ñi nga xamante ne tamit ay doomi réew moom lañ Sëñ Tuubaa ñor leen xam-xam ñor leen dañ fa mën a ñëw di gëstu donte am na ay kër Sëñ Tuubaa yu nekk ci ay Italie ay France ak lu mel ni ay États-Unis loolu baax na waaye day mel ni boo defee bu fekkee ne ko def kër Sëñ Tuubaa ñu bëri ma fa mu déggin mu ci am nañ jàpp ne li affaire yi daayira la affaire yi benn mbooloo rek la concerné bu ñu ko defee lu mel ne centre culturel di jàngale loo xam ne dañ koy tëbbee ci njàngalem sëñ bi loolu dina gën a yaatal njàngalem sëñ bi ca gox yooyu ñu nekk waaw ci gox yooyu ñu nekk mu mel ni tamit comme Bamba Day yi ñu def ak journée culturelle yi ñuy def moo xam France la wala États-Unis yooyu mu bañ a yem ci rek ci ay conférence wala dajale dox bërëb ak bërëb daan ne mars comme ni ñu koy defee loolu baax na waaye nag ñu fexe moom gën a yaatu lool ñu fexe ba jour yooyu daal bu ñëwee ñu génnee benn document boo xamante ne day wax ci la vie de Cheikh Ahmadou Bamba ak lan mooy principe am daal koy traduire ci langue yu dëkk boobu moo xam Espagne la wala France wala Portugal wala Amérique loolu moo gën a gaaw a jàllale message parce que communication moom day nekk lu am solo te day mel ci côté boobu dañ ko xaw a négliger waaw ci rax ci doole mooy fexe ba am ay maam soit ay chaîne lay doon chaîne yoo xam ne spécial chaîne murid lay doon yoo xamante ne day jàngale uniquement rek njàngale si Ahmadou Bamba yoo xam day nekk ci diaspora bi comme nga xam ne day nekk ay rajo communautaire mën naa nekk rajo communautaire wala mu nekk loo xamante ne télévision boo xam ne locale lay nekk ci bërëb boobu di jàngale njàng si Ahmadou Bamba doon di parfois naa ko gis mel ne Italie gars yi di ko def waaye day mel ni des naa yaatu loolu boo gën a gaaw tamit ci jàng ndax communication moom gis ngeen presse dafa nekk lu am solo te day mel ni ñu dañ ko xaw a négliger presse wàllum communication day mel ni daal gëdd mi ngi ko jox des na kon loolu bokk na ci li gën a gaaw a jàllale. fexe tamit ba créer tamit ci murid gi li ñuy wax ay lajna almiya boo xamante ne lay rôlam mooy damay gis ne parfois bu ay gan di ñëw daanaka rek na jékki-jékki rek gis naa ko man Cheikh Fatma Mbacke doon évoqué lu xaw a mel noonu gan day ñëw jékki-jékki ñëw toog ci kanam suñu Muntaxa bu ñu xam sax lan mooy agendaam lan moo ko indi mu wax wala benn waay bu mel ne man rek moo fay toog di jotali suñ bi bu paree jug dem loolu ma jàpp ne yi fi war naa dépassé foofu kuy ñëw war nañoo xam kii ñëw lan moo ko indi bu ko defee dañu xam ñan ñoo ko war recevoir bu fekkee ci wàllum kooku ci wàllum scientifique lay wax ci wàllum xam-xam bu fekkee ci wàllum agronome lay affaire mbay bu ko defee danañ waajal ñoo xamante ne ñoom ñoo koy gëstu ñu maîtriser domaine booba waaw nga xamante ne ñay wax ak moom ci côté booba dañu xam nan lañ wax ak moom waaw waaye du benn waaye toog fee rek di jot li sëñ bi sax mën naa xam kii mooy kan yenn saa ci jour bi lañ koy présenté léegi nag ñoo xamante ne lay seen rôle bu dul màggal Tuubaa toujours ñoom dañuy siège ku ñëw ñoo lay recevoir langue woo mën a wax ci àdduna bi ñu wax ci ak yow bu ko defee loolu dina gën a gaaw a jàllale message ci Ahmadou Bamba ñooñ bu demee maanaam kii la ñu doon lantinoor la ñu doon ci mën a jàllale ci Ahmadou Bamba mais fii da ngay gis day mel ni daal loolu xëy na bu dee jamonoy màggal Tuubaa sax da ngay gis benn commission boo xamante ne xëy ñooy dala gan yi ñii di leen traduire anglais ñii français ñii arabe wërte yam ci màggal Tuubaa dafa war am commission spéciale boo xamante ne loolu mooy seen liggéey 24 heures sur 24 ku war a ñëw ci ñoom ngay dem ñeen la sëñ bi suñ bi wax ñoom ñoo lay tontu loolu yaakaar naa bu yàggul rek gis ngeen fi benn waay di traduire dem traduire yu bari neen la muy traduire dara jëgu ci loolu manque de coordination boo koy waral te yëf yi wóot demee noonu ndax suñ ci baax daan wax naan jamono bu sopp ko ci lu noqar du yàlla na ngeen sopp ànd moom ci lu noqar du yàlla loolu bu ñu ko def rek dana jaar seen kaw te dina ci mën dara léegi bu fexee ba taxawal loolu ñooñ bu ñu delloo dañu mën a transmettre message bi ndax dañuy wax ne gan moom kenn mën ko woo teree dara lu ne ba mu des ñett li moom waaw kon loolu ñu bàyyi xel tamit loolu gis nañ retard la loo xamante ne xëy na kilifa yi war nañ ci bàyyi xel. bu dee deuxième poñ bi comme la aju ci yàlla yi loolu moom yaakaar naa tumaal sëriñ bi la
ndax sëriñ bi ci gàttal rek gi nga ci mooy xudus tallaahi laysa yanfa'u charge xada inda xululi ramsihi gayru huda bi wax bi muy giñ ci mooy xudus dafa xam ne doomu aadama bu xasee baa ci kuusi bàmmeel lu ak njubal mënu koo jariñ dara nga xamante ne tallaahi la jëfandikoo kon kooku kennal na suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ Tuubaa fonk na ko lool waaye gis ñu fenn foo xamante ne jox na ko martabay suñu borom da yàlla moom leneen la te buñ delloo ci ay mbindam mais ni mooy bi xuddus ak tëjee du saxaar nga xam ñu bari ci ñu jàng nañ ko dangay gis rek daanaka mu fay jàngale tawhid waaw kii ku kennal suñu borom la ba mu waxee ba muy wax ak géej gi tamit gis ngeen ci tukki ba ay baxaru waxit laa tusalis bi rabbina comme ni ko waxee ci bay bi yow géej gi na nga kennal suñu borom na nga kennal suñu borom ku mel noonu nag yaakaar naa boo bëggee na yàlla la kooku danga koy tuumaal loolu nag kilifa yi nga xamante ne ñooy suñu kilifa am na rôle bu am solo bu ñu ci war a jouer muy war di femm nit ñi wax lu mel noonu di femm ndax damaa seetlu ne bu fekkee dañuy wax loo xamante ne day menacer intérêt personnel kenn ku ne mu dañuy jukk def ay attaque waaye bu ñu wax loo xamante ne maanaam menacer intérêt personnel kenn du jug lu mel ne yàlla yi day mel ay benn nga ñuy jug te bu fekkonte ne dañuy jug di wax loo affaire tarixa di diw suñ diw rek ñëpp a jug kenn ku ne def sorte te la wata demee noonu waaw kon loolu yaakaar naa daal moom tuumaal sëriñ bi la te yu baree bat yi nett naan diw moo ko waxoon tamit daanaka ay nett rek la waa ci dëgg-dëgg am ci ab source bu leer moom jafe na lool xëy na gis ñaan si mbay saar am na mu joxoon waaye daanaka loolu danga koy dégg nii rek waaye gisoo ko si moom lu mu jóg dagana bind ko wala man boo gisaguma ko bokk kooku mu amul waaye gisaguma fu mu ko bind ne da ko wax ne yàlla nga waaw kon daal loolu daal ci tënk daal jàpp naa lu baree bari daal kilifa yi am nañ ci part pour di femm nit ñi ndax kat ñoom xu an fit ko li ko naara kon ñoom ñoo suñu kilifa war nañu femm nit ñi mbay gi dese mooy xes yu bari ñu net yoo xam ne daal amul benn source bu leer bu dee dañee poñu mu ëmm jëm ci nan lañuy yeree suñu ruu waaw ci listixaama moom mooy jeexantal ba maanaam mooy terminus ba suñ ci xam ne ci masaar rek wax na bi ana listixaama nihayatul karaam wa salaaha listixaama ci boppam mooy jeexantalu karaama te dëgg-dëgg ak salaam nit ki mënu koo paase waaw mënu koo paase léegi nag loolu lañ war a yar suñu rôle suñ bi kon day objectif nekk toon al madda xëy na ñi ñoo ko jël waaye madda moom li objectif moom mooy defar roo te roo bu xasee ba defarul rek daanaka maanaam lépp day neex ci yow waaw li leen nit ñi yërëmee julli gi mën naa yàgg ci yow waaye yow day mujj neex ci yow koor mën naa yàgg ba nit ñi la yërëm waaye day mujj yow neex ci yow kon ma jàpp ne foofu war nañ fee dëgg suñu tànk léegi nag pour ñu fexe ba yar ci taalibe yi nit nag fekkee danga koy yar te yow la nga koy tere nga gën koo bëgg yaakaar naa loolu maanaam du sotti waaw Sëñ Tuubaa li nga xamante ne dañ ko doon tere dañu amul soxla xaalis bi nga xam ne gis ngeen ni ñuy nett naan gaa yi sikki la naan diwoo xaalis dafa daan bari lool mos ci am soxla ndax dañoo war a wan gannaaw àdduna demal suñu borom comme ni ko suñu taxaa di waxee li ñu fa indi lépp mos ci lu ci bëree bëri daanaka daw ko jëfandikoo foo ko daan bàyyi àdduna daal ci gàttal daal da ko wanal ginnaaw léegi ni nga ko waxee ci mën a suloo aqbalatin dunna ilay xablu àdduna dama dërmal si ma daal koy jaay gëm suñu borom mu dem ba jëm mu ñëwaat tamit waaye man jëmuma jëm ci moom ma jëm suñu borom li leen bëgg wax foofu mooy alal àdduna yi loolu koo ko topp pour nga def sa rôle dana jafe dëgg la suñu borom ne waxta fi ma ataaka allah daar la wala tansa nasibak mina dunya bul fàtte nag
sab cër ci àdduna waaye teewul nag bu ko jël def ko nag finalité jàpp ne lii lu ñuy jëfandikoo doog la pour mën a dëgër loo comme ni nga ko waxee ci jaawatu aqasu min duniyaahu zaadi lil jinaan àdduna lépp lu ma fay jëfandikoo ab yóbbal rek la boo xam ne ma koy dëgërloo rek ngir mën ci jaar suñu borom daganal nag war nañu koy jëfandikoo waaye ci dëgg-dëgg taxumaa jug mu mel nag léegi nag li xew mooy kër yu rafet oto rafet soxna rafet dëgg la ci dund gi la bokk jaam yàlla la waaye wërta nekk finalité bi nga xam ne bi nga xam ne am rek moom di jàpp nañu moom yëf yi lépp jeex na li may jeexale moo di fexe ba yow li ngay digle nga nekk ci comme ni ko sëñ bi defee woon bi mu nekk njaaram nga Antoine Self moom nga xam ne gis ngeen ni ko Omar ba waxee ci ñu bari bind nañ ko sax Omar Ba ma face au colon mooy livre Omar Ba boobu sëñ Omar Ba mais Antoine Self daa ñëw njaaram heure bu ne daan ñëw maanaam lii yitte mooy fexe ba xam kii dëgg-dëgg li Amadou Ba mi ñu wax mooy kan heure bu ne day bàyyi bu xaaj gu digg ba ci mu ñëw fekk ci biir kees gi dagg seng yi dugg ci waaye bu fekkee si mi day fekk muy bind wala muy jàng léegi nag bi mu demee bay def rapport nag kii nag wàllu prime la langue arabe jekk na ko lool te li ñu koy téeméer def ci dara nga ne bëgg ko foog mooy yow kilifa gi li ngay digal na nga ci nekk da ngay digal na nga ci nekk nga xam si mi li muy doon digal loolu ci la nekkoon di digle julli waaye waxtu julli bu jotee day def lépp da koy bàyyi yow nag mënoo nekk kilifa boo nekk kilifa nag tënkuma ko ci sant képp ku am fukki at juróom-ñett rek mbooloo wala am ñu lay dégg rek moo xam ab ustaas bi jàngale nga wala danga am taalibe wala borom kër kër boobu laa jublu wax yow dangay digle julli te doo yow fayade julli dangay digle say jigéen ñi sàmm te yow bu ñëwee say ñaboot ñoo gën a sàgganu di digle ñu sàng seen kër te yow sa njaboot duñ def loolu kon loolu moom taxul ñàkk reete li ci gën a gaaw mooy yow li ngay digle nga nekk dafa naan bala ngaa digle sangu dañuy njëkk sangu comme ne Umu Salama rek ba waxee yante bi ba na ko julli ñu alku nañ mën na ko yow wattu rek ba wattu rek julli ñuy wattu yante ba wattu rek ci la gaay bi daal di wattu waaw mooy laqad sadaqallaahu ba wax ne laqad sadaqallaahu rasuulahu ru'ya bil haqqi laa tadxulul masjidal haraam comme ñu xamee xeste bi damay bañ a guddal xam nga ko julli ñi yow rek lañ bëgg waaw bëgguñu keneen kon daal ci gàttal daal buñ bëggee message suñ bi bu gën a yaatu dañu fexe ba ñun ñi nga xamante ne ñun la wooy ay taalibe ñu fexe ba li suñ bi bëgg ñu nekk ci bu ko defee keneen danañ xeme ba nekk ci li nekk li suñ Tuubaa daan wax suñ Fàllu ak suñ Muusaa naan fexe leen ba defal seen jikko ba ku jax soo yéen du leen mën a muñ nit ki dana defal jikkoom ba maanaam nit ñi dañ koy fan ci ay doxalinam waaw doxalinam suñ siñ bi bu ñu xoolee tubaab bi sax daa muy da koo fanoon waaw tubaab bi li mu bon dafa fan sëñ bi waaw da koo fan ngir ay melokaanam yu rafet nga xam boo jëlee baatim teg ko ne daal koy ana en tant que tel nit ordinaire rek day xam kii moom di tam hors pair la daal hors pair man bokk ci kon daal côté boobu nag laa bëggoon wax kon daal foofu laa bëggoon a ñëw rek xam naa xam na maa guddal sax ak xaw a nekk ci xar sa ba daanaka nañ ko bëggoon dëgg-dëgg melunu kon lépp loo xamante am na ci ay njuumte rek ñu jéggal ni ko lépp lu ci jub rek ñu sant rek suñu borom wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin yi ñaan ñi nga xam ne dañuy màggal si yàlla teg lañ ci woon ñu ñëw jàmm delluwaat ci jàmm fekk fa jàmm suñu borom nangu leen seen yéene assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim